bismillah fini agana ya allah sabi baqa bi fiqa ya allah. képp ko xoolaat bu baax tukkib sëriñ bi ci géej gi bàyyi xel bu baax xew-xew yi nga xam ne am na fi dana xam ne mënees na cee jàngat lu bare ndax sëriñ bi mu nekkee Ndar te naa tey jii de sama kër ya wéet na sama njaboot ga teqali nañu leen ak bi mu nekkee ci géej gi di ñaan suñ borom naa ko maa ngi lay ñaan nga delloo ma ci réew ma ci jàmm te sama dellu ci réew ma na nga ko def muy suñu texe ñun ñëpp. ak bi mu ñëwee ba ñibbisi ci réew mi te naa tey jii nag jot na sëkk ma sant suñ borom bi nga xamee ne ñibbisi naa te indaale naa ay xéewal. képp ku jàngat ñetti tolluwaay yooyu teewlu lu fi xew ci diggante bi dana xam ne mën na cee jëlee ay bind yu bare mu bokk ci yiñ ci mën a jariñoo kàttanuk suñ borom gi nga xam ne yemewul fenn ba lu ko neex mu def ko. ndax ku xool bu baax fi sëriñ bi jaar ak noonam yii ak mboolem pexe yi nga xam ne doon nañ ko def ngir bëgg a faat bakkanam nga xam ne kàttanuk suñ borom gi képp moo ko musal waaye bu dul woon ak loolu noonam yi dinañ mën ci moom dara. loolu di gën a dëggal ne suñ borom lépp lu mu bëgg def ko. képp ku teewlu bu baax it xew-xew yooyu dox diggante sëriñ bi ak noonam yii dina xam ne suñ borom de lam waxoon ne képp ku jug jëm si ci moom mu gàttandu la képp ku jaar ci yoonam wi mu aaral la boppam loolu mu waxoon de dëggu na ci fii nga xam ne jaar na fekk sëriñ bi ci bu mu nekkee ak noonam yi. mboolem ñi nga xam ne it dañoo tooñoon sëriñ bi ak ñi nga xam ne dañu ko daa rambaajeek tubaab yi baa ñu daa ko tooñ baa ñu daa ko jéem a yàqal fuñ toll képp ku xool ñooñ ñëpp seeni mujjit mboolem ñi nga xam ne tuubuñ ci rek ay mujj yu ñaaw lañu am. ñii dañoo alku ñii dañoo mujj torox ñii dañoo mujj sax di ñëw ci sëriñ bi ak waa këram di fa yalwaan ak di fa sàkku ndimbal. loolu di gën a dëggal la suñ borom waxoon ne tooñkat yi ay mujj yu ñaaw rek lañuy am te loolu àdduna képp la àllaaxira sax fa lay ëppee. képp ku xoolit xéewal yu bari yii suñ borom fayee sëriñ bi ak barke bii mu ko defal ak tey jii nga xam ne fu ne aw turam àgg na fa ci ñu di ko tagg di ko ñaanal am njàngalem tasaaroo fépp ci àdduna bi foo dem fekk fa waa këram te ñu taxawoon temm ci jamono jooju ngir bëgg a fay taal bii mu taaloon te muy taalub lislaam. ku jàngal loolu it di nga ci xamee ne suñ boroom képp ku jug di jëf lu baax dina la fay te bu lay fay moom suñ boroom dalay fay nam mel mooy ku tabe ku yiw ku baax ku mën a may. waaye képp ku xool loolu lépp it mbokk yi dina ci mën a jàngate ne mbooleem ñi nga xam ne dañoo sax ci lu baax lum yàgg-yàgg ndam li ñoo koy mujje. waaye képp ku xool nii mu demee it dina xam ne mbokkuk lislaam gii lu mat a sàmm la ndax sëriñ bi de xéewal yim doon ñaan yépp da daa ñaan saa bu ñëwee na ko bokk ak jullit ñépp. moo tax mu daa wax suñ borom naa ko maa ngi lay ñaan sama ñibbi ci réew ma nga def ko muy suñu texe ñun ñëpp te nga defal ñu ndimbal defal ñu mucc bu ëllëgee yowmal xiyaam. daa ko wax sax naa ko yow suñu boroom yow de fu ma mas a nekk yaa ma fa nekkal maa ngi lay ñaan nag nga taxawuma fii ma nekk ci géej gi te sama tukki bii maa ngi lay ñaan nga defal ma ko muy xéewal gi gën a rëy ba bu ma ñibbee ci réew ma maa ngi ñi ma fa nekkal suñu aaju yépp faju. kon yii mbokk yi ak yudul yooyu mënees na ko jàngatee ci tukkib sëriñ bi muy lu yaatoo yaatu yoo xam ne des na ci dellusiwaat insha allahu taala. يا الله وابتلي منك سهلا فاخما